salaamaaleykum mbokk téléspectateur Banlieue TV ñu ngi leen béggee di leen ziar di am mbégte ak contentement saa su ne di leen béggal tey nag dañoo ñëwoon fii Sam-Sam 3 boo nee Sam-Sam 3 nag ne dëkk làmb seet si woon fi nag champion boo xamante ni mu ngi tudd Mbaye Tine Junior ah waaw Sam-Sam nag boo ko waxee sa xel day dem ci ay champion yu bëri ay ndaanaanu làmb ku si mel ni Baba Jaxal ak Cheikh Bary waaye tey nag ki ñu seet si mooy Mbaye Tine Junior mbër nuyu nañ la. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla di sant suñu yàlla bu baax a baax waaw di sant gars yëpp xam nga sant mafia bi yëpp di si jiital mafia njugu taal bi ñu lay sant bu baax a baax kenn ku si nekk turam ak santam xam nga suñu limee dañuy juum waaw di bëggee ñëpp rek di sant ñëpp waaw. waaw mbër tey ñu ñëwoon fii seet si la bëgg nga wax ñu dara ci sa carrière quoi yow làmb lan moo la si dugal. waaw ñun làmb dara dugaluñu si loolu amul la si ñun rek depuis xale ba léegi ñoo ngi koy def quoi comprendre nga depuis xale ba léegi ñoo ngi koy def mu nekk li nga xamante yàlla moo si nattu rek ñun nangu ko quoi te si béy suñu waar nag bu baax. yow depuis 2000 kañ nga dugg si làmb. man maa ngi dugg si làmb suñu juum ay 2021 yàgguma si làmb noonu de 2021 laa dugg si làmb. en 2021. waaw. fi mu ne nii ñaata combat nga am. man 5 combats la am 5 combats la am 4 victoires benn défaite. ah 5 combats 4 victoires benn défaite. waaw loolu maanaam mën nañ ne palmarès bu baax la. waaw mën nga ñu wax ñenn ci mbër yi nga daan. waaw mën naa la wax bëre naa ak Boursine 2. Boursine 2. waaw bëre naa ak Bulo xam nga bëre naa ak Serigne Mbaye bëre naa ak Ziza. waaw defe naa Ziza mooy combat bi nga mujjee bëre. waaw defe naa mooy Ziza quoi. mais mbër ñu gis boo bëree ba pare xaar bi day yàgg quoi pour nga amaat combat xaar bi day yàgg lu waral loolu lan la ba xam problème promoteur la wala lan la. waaw problème promoteur la rek ak manqué ku may waxal si làmb comprendre nga mais lu ma def si lu ma preuve bi ma def nit def na 2 combats sa làmb xam ko comprendre nga booy ñoo ngi may demal ñoo ngi may jàppale problème promoteur la am quoi ak problème bu bëree mais amul benn problème bu wax dëgg yàlla. waaw ñu gis sooy jugee mbooloo mi lay topp Sam-Sam bi yëpp ay jug te mais gars yi li tax doo teel a bëre ragal la wala lan maanaam effectivement lan moo waral problème bi. non loolu amaana xam nga rek mbir suñu borom la quoi xam nga yàlla moom lu mu namu si yow rek loolu mooy am quoi te nu moom ay ndaw nañu amul leen lu yaakam suñu àdduna li ñu nekk moom ñoo ngi ci nekk rek xam nga gëm ni incha allah taala jour dina ñëw ñu aaye quoi comprendre nga. moo xam nangu tey wala bañ suba rek mais li ñu nekk moom ñoo ngi si te duñ ko gëm quoi te duñu xaati si dara mais li ñu si yàlla séddale ñu jël quoi comprendre nga. waaw lenn nag mën na nekk lenn su fekkee si cadre mbër yi mën na nekk bañ a daanu quoi parce que man amaana lu may def arrangé wu leen quoi ndax damay daan amaana looloo tax xam nga ñu fi bàyyi di jël ñu leen neex. waaw. si côté jàppale bi bu ñëwee foofu noonu ba xam jàppale bi demee na noonu wala. waaw si côté jàppale bi lu ma la nëbbu quoi comprendre nga gis nga ñi nga gis ñu toog nii seen fukki dërëm ak seen juróomi dërëm laay dajale ñoo may jàppale amuma keneen ku may jàppale. yaa ngi dégg amul benn autorité bu may jàppale la nga xamante ni dama siy jël wala ñi nga gis ñu toog fii ñooy dajale seen fukki dërëm ak seen juróomi dërëm ma siy faj samay soxla di si jéem samay mais xeebu ma ko nag parce que heure bu ma ko defee suñu borom suturaal ma te yàlla na yàgg doon quoi xam nga tepp moo gën yuret amaana bu ñu doxee rek si kanam incha allah taala suñu borom mën nañu dimbali quoi ndax li ñu nekk gëm nañ ko ñun dara ñoruñu lu dul làmb amaana ñu amul combat rek xam nga loolu moo tax quoi mais bu ñu amee combat lañ si war nekk bu ñu amul combat lañ si war nekk waaw say prochain adversaire ñan la say prochain adversaire. waaw man sama prochain adversaire loolu gars yi xam nañ ko gars yi ñu war bëreel xam nañ ko. ku si mel ni ñan. xam nga ku si mel ni Sokk bu ndaw comprendre nga buñ ma ko joxee mu bëreeg moom Sokk bu ndaw 2 défaites la tegale mënu ma bañ. mais xale boobu tàng na de. non loolu fee yaa ngi dégg booy Dakar mi daanu barki démb buñ ma ko joxee mu bëreeg moom comprendre nga. booy Dakar waaw. Buuba buñ ma ko joxee mu bëreeg moom. Buuba Malika. Buuba boobu bëri na coow ak problème. waaw bëri na coow mais ni ñu may changé ak ñu tànte ñu xool man ñoo sama morom ci làmb quoi mais pas ñi ñu may boole nii. maa sonn quoi te bëgg naa bëre làmb coow ba nga xam ne damay déclenché quoi. ah waaw noonu la demee. comprendre nga. mais looy wax say supporters ak ni ñuy sonnee sa combat yooyu. waaw li ñu si sonn yëpp gis naa ko barke yàlla di leen ñu gën a jàpp rek amaana dara yombul quoi comprendre nga
dara yombul amaana buñ ci nekkee rek suñu borom mën nañu dimbali quoi bu kenn xaati nañ ci nekk di jàpp ñun ñëpp ay ndaw ñun ñu ngi gis ñëpp ay ndaw nañ comprendre te xale ak xale ñooy ànd quoi di ma mënu ma am ñu sut ñi mënuñu am ñu gën ñi parce que man ñi laaj heure bu ma xewle ñoo may demal parce que Seydina Mouhamed sonn si mu jaralee la nga xam ne sax man du ma ko jaral quoi comprendre nga kon su ma demee ba amaana su ma demee ba am courage u làmb ñoom ñoo tax quoi mais fekkoon man rek la man mooy loolu barki alxuraanu ko may seete leen quoi ndax yàlla dénk na ma doole quoi même bu dul làmb naa jëriñ si leneen mais ñii bu ma leen seetee rek du ma bëgg sax xaalis si làmb damay bëgg coûte que coûte xam nga li ñuy ñàkk fii nii wala fii lu mu manqué coûte que coûte ñu dem jëli ko indi barki Seydina Mouhamed di bëgg mafia njugu taal bi yëpp gis naa ñu may taxaw sonn si man comprendre nga te boo leen neexoon loolu noonu du leen si fekk waaw mafia 42 bi bàyyi ma kenn boo yëpp man boo yëpp laa amal jàmm boo yëpp mooy bëgge fii barki alxuraan boo yëpp laa amal jàmm te boo yëpp ma bëgg kenn yéen a mu si safaan di leen wax ne amul seen fay quoi maa leen di bëggee ñoom ñëpp ñu leen ñu jàpp rek incha allah lépp lu ñu metti si kàttanu yàlla incha allah dinañu neex incha allah waaw bu ñu jógee foofu dañuy jox benn kenn koo xam te ci ñi gën a sonn ci mbër la mën nañ ne waaw mooy Ndiago moo toog nii waaw Ndiago nuyu nañ la. waaw salaamaaleykum di fay ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu jeune Sam-Sam 3 yaa ngi dégg man ginnaaw ma sant yàlla di sant sama ñaari waajur di sant Yeesu Krista mu ñu sax yaa ngi dégg di jël nuyoo bi di ko teg si loxo si Abdou Karim Mbacke borom Makara mar ak laa ma leen ma bàyyi Abdou Karim laa ma ragal ma fi may jëm yaa ngi dégg man taalibe si Abdou Karim laa du ma wax leneen lu dëgg sama diggante man a nit man Sam-Sam rek laay topp man leneen man lu ma mën a am Sam-Sam moo ma gënal yow tey di mbëri nekk fii nii ma sama waay di daw si cadre lamb ak leen seen capacité ak seen ndam seen xam ñoom ñoo ñan barki alxuraan karim loolu kese moo ma ñor leneen barki alxuraan karim di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di bëgg ñu am jàmm ak salaam ak jàmm gën a xam waaw ñu bëgg ñu xam ne si làmb dégg leen ñu gis mbër bu amee combat ni nga ciy sonee coono yi nga siy daj doo nelaw jaabante bi guddeeg bëccëg lu waral loolu sa diggante ak mbër tey lu ko waral mooy du dara wutuma si wutuma si leneen dama siy sàqu maanaam si suñ dëkk la te buñ nee Sam-Sam yaa tuut dañ koy wax ndax dañoo xam capacité bu Sam-Sam am ak ñi fi ne ñu ne génn di def leneen feneen du ma nëbu de ñu ne ay gamer lañ si yeneen zone fii suñ dëkk la dañ fay nekk suñuy papa ak suñuy yaay te dañuy def si secteur bi fii lañ koy defee dañuy suraa si bopp suñ lépp waaw tey suñuy def dañ koy génn dem def ji ko feneen amaana tey ji nii loolu noonu bu ko yàlla dogalee tey ñu war a nekk si biir secteur bi bëgg suñ koñ jug si kaw ñuy génn di dem si yeneen secteurs yi ñii dañuy dégg te suñ koñ mënul nekk si benn level bi loolu noonu loolu dañuy touché waaw yaa ngi dégg tey suñu secteur bi buñ ko waree yëkkati mu jëm si kaw sa kanam ñun ñoo koy jiite waaw ndax suñu grand frère loolu lañ dawoon démb ak barke démb te ñun mënuñu fay nekk ay xale te mënuñoo dox si succès boobu yaa ngi dégg tey ñii ñu fi nekk nii doon ay mbër mbaa ñu dox si cadre la mbaa ñu dox si leneen succès boobu dañ koy dox ba keroog ñuy dee amul dërëm ñu si saak waaw. Bienvenue chez Quincaillerie Kadim Rassoul, plomberie et sanitaire, QKR PS. Situé à Dakar, au Malika Plage et à Touba, notre quincaillerie est votre destination de confiance pour tous vos besoins en plomberie, sanitaire et quincaillerie. Découvrez notre large gamme de produits de haute qualité, des lumières élégantes et modernes, des interrupteurs et prises de haute gamme pour toutes vos installations électriques. Nous proposons également des lavabos de haute classe et des chaises anglaises de dernière génération pour apporter une touche de sophistication à vos espaces. Chez QKR PS, nous nous engageons à fournir des produits robustes et fiables pour vos projets de construction, de rénovation et de maintenance. Votre satisfaction est notre priorité absolue. Pour plus d'informations, visitez-nous à Dakar en face police, Malika Plage ou appelez-nous au 77 635 96 33 67 953 27 67 33 867 04 39. Est QKR PS. Touba, adresse Corniche Dara Jolof, sur la route de Bakia. Téléphone 77 17 835 19 19 33 910 19 13. Email QKRPS221@gmail.com.
Quincaillerie Kadim Rassoul, plomberie et sanitaire, où qualité et fiabilité riment avec excellence. waaw kontaan nañ gis ngeen loolu waaw mbër léegi ban appel ngay lancer autorités yi pour ñu ñëw jàppale la ci say combat gestu la quoi. waaw man amu benn appel bu may lancer autorité wala dara man woowuma kenn mais si kàttanu yàlla yonente bi incha allah naa def tout pour ñëpp ñëw barki Cheikh na Cheikh Sadou man woowuma kenn waxuma kenn kaay di la xëcc sama bopp mais man ma nga xamante ni man làmb man la intéresse kenn dugalum si maa si dugal sama bopp dinaa def tout ba ñëpp ñëw si kàttanu yàlla loolu nag lu ma koy may man xam naa ko quoi du toog fii si micro yi di wax comprendre nga man fekkoon man kese la damay bàyyi làmb aussi net boo yi nga xamante ne dañuy daje seen fukki dërëm ak seen juróomi dërëm di nga xañ seen bopp xam nga muy ma fi a njugi taal bi lépp loolu naa def tout ba nga xamante ne heure bu ñu toogee dañu mën commenter seen mbër quoi ñu bokk si làmb loolu dara lu ma ko may lu liggéey si kàttanu yàlla te déwén incha allah taala yàlla xam ne damay làmb billaa wallahi wa taala damay làmb man bu xam naa bu baax a baax sama cër si làmb xam naa bu baax a baax fi ma nekk nii si nii nekku sama place si làmb quoi comprendre nga mais amaana loolu aussi benn part mën na nekk si ñun benn part mën na bañ nekk si ñun quoi ndax làmb léegi dafa metti comprendre nga boo amul ku lay waxal rek wala boo amul ko xamante ni tal nañ la rek da ngay xaar loo nekk champion tunun amuñu problème booy ñoo ngi ñuy demal comprendre nga suñu xewlee ñoo koy ñëw ñoo ngi bëri di daan mais léegi promoteur yi ñu laaj appel ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si comprendre nga ñëw jàpp ñu jox ñu adversaire yu baax nga xamante ni gaan mën nañu bëre ak ñoom jox suñuy naataangoo ñu bëre ak ñoom waaw man loolu laa am si lu may wax quoi waaw mbër nii mu amul combat fi mu ne nii ñaata série lay dóor par jour quoi. non nii ñu amul combat ngay meñcee rek des fois nga dem entraînement des fois yow yaa ma gën a xam comprendre nga mais instant yi commencé guñ sax hivernal instant yi saison bi daanaka loo si dolli le 11 day tëj comprendre nga waaw mais si kanam tuuti dañuy commencé hivernal toog si tàngi waajal déwén parce que lamb lu muy tëj bëriwul comprendre nga 1 mois lay tëj xam nga 2 mois bëriwul loolu bëriwul loolu mën nga si entraîner quoi bala muy tëj nga fexe nga am doole nga pare comprendre nga te man samay lamb yëpp dama indi doole mosuma ñëw lamb indiwuma doole mosuma ñëw lamb entraîné wu ma te aussi nag mosuma bëre lamb 1 minute comprendre nga mosuma bëre lamb 1 minute lamb su ma ñëwee damay ñëw bëre xeex bëre loolu amateur yi bëgg yaakaar naa mosuma tardé benn amateur kon lan mooy problème bi man ak mbëri dañ ma jël ñu bëre dañ ma jël ñu bëre quoi comprendre nga ndax dafa jot billaahi nañu jël ñu boole ñu si lamb ñu xam ne si lamb luñu bokk kenn mënuñu génn si lamb amul doomu aadama nga xam ne mën nañu génn si làmb parce que bu ñu juddee ba léegi moom la ñuy def comprendre nga. waaw fekkee côté gars yi moom gars yi mention spéciale pour ñoom ñoo ngi siy jàpp bu baax a baax a baax xeebu ma ci dara barke alxuraan man sama làmb bu sooxee fii sax damay wax ne si man la quoi mais du si booy kenn nekk li nga war yaa ngi koy def billaay wallaay wa taalaahi kenn ku ne lu nga war yaa ngi koy def quoi muy mafia njugu taalibe ak ñëpp comprendre nga. de sant gars yëpp ñoom njaago jibi seen comprendre nga man ñu may àndal ñu yëpp mën naa leen lim ku si mel ne Kaaw xam nga Adam Mbambu xam nga Pape Ndiaga Pape Géwal maa ngi bëgg ñëpp Pape Thierno yaa ngi dégg Daouda maa ngi bëgg ñëpp su ma limee damay juum comprendre nga amaana su ma limee damay juum barke alxuraan mais ñii taxaw ñëpp mën naa jaar seen tur amaana ñii même bu dul làmb tey si continuer dañuy ànd dox si leneen quoi kon làmb boole wuñ comprendre nga duñu bokk duñu bokk la nga xamante ne mënuñu ko séddoo muy koñ comprendre nga kenn ku ne am fi tiru forcé quoi ñenn ñi nekk samay boy ñenn ñi nekk samay grand kon nga la waaye nuñ jàppante bu baax a baax ñu yéenante jàmm te loolu am na fi quoi maa ngi seen suma grand moo maa ngay saar bu baax di ko béggee comprendre nga di béggee njaga gars yëpp maa leen di béggee su ma limee damay juum barke alxuraan di béggee mafia 42 bi ñooñu moom nu leen lim ndax ñoom ñëpp samay boy nañ billaa wallaay maa leen di béggee ñoom ñëpp waaw sa kàddu yu mujj nag waaw suma kàddu yu mujj gannaaw bu ñu sant yàlla jiw si yonent bi sant sama ñaari waajur bu baax di sant sama sëriñ Cheikh Makhtar di sant njabootu kër Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp comprendre nga bàyyi ma kenn di sant waa Waalo rawatina waa Waalo donc du ma dëgg maa ngi sant ñëpp ku ma limul rek xam ni gaan man la sama waay damaa juum wala xel moo fat mais maa ngi bëgg ñëpp ku si jàpp ak ku si jàppul yëpp ak ku si bëgg jàpp di jàpp si ñëpp maa ngi leen di bëggee di la wax ni bu kenn xaddi barke alxuraanu karim comprendre nga di la wax lu kenn xaddi lu ñu metti yëpp dinañ neex si laam ndax ñun amul lenn lu ñuy yàkkamte ay xale yu ndaw nañ billaa wallaay wa taala ñun lu doole di may duñu ko ñaan lépp lu doole di may si làmb ñun duñu ko ñaan kenn si kàttanu yàlla ak yonente bi dinañ jox dem jëli ko parce que am nañ bëre bi xam nga am nañ capacité bi te toll nañ nu góor di toll kenn duñ gis si làmb duñu yërëm
kon nun bu ñu essayé si làmb rek si nun la wala lu garaaw. looy wax waa Banlieue TV nag. waaw Banlieue TV maa leen di jaajëfal di kontaan si ñoom bu baax di leen xam nga jàpp nañu si affaire yi ndax def nañu déplacement tout xam nga ñëw gaan mooy loolu maa leen di sant bu baax aw ma seen fay. di wax la ngeen mën ren rek bu déwénee yàlla ngeen mën lu ko raw. comprendre nga. di santaat mafia njugu taari bu baax a baax. di santaat mafia njugu taari bu baax a baax a baax a baax aw ma ñeneen ñu dul ñoom barki alxuraanu karim lu si dolli ma jëm mais mënu ma am ñu leen sut quoi parce que xam nga instant yi nii sax lamb commencé na neex comprendre nga. waaw boo nee mbël ngaa rek am nañu su bëri ñi nga xamante ni gaan danañ la ko mënal mais ñii bu dara dul doonul dara bu la kenn xamul gaan sa lamb metti comprendre nga ñu jël seen weccet ak lépp dugal si toog di xaar te xamuñu la comprendre nga kon lu làmb mën doxee rek man mënu ma am booyoonoon li leen sut mënu ma am ñu li nga xamante ne moo leen gën si man bu mu leen ko waxee su mu leen ko waxul barke alxuraanu karim du ma triser quoi du ma wax lu ma gëmul mais booy yi nii ngay gis fii nii mënu ma am li nga xamante lépp lu ma am si àdduna ñoo ma ko gënal parce que lu ma bëgg dañ siy jàpp tanaante wuñu ñoom ñëpp kenn amu si liggéey bu nga xamante ni liggéey bu dëgër la yaa ngi dégg mais su ma soxlaa ñoom li ñuy xañ seen bopp cotiser jox ma ko loolu yombul de. waaw mbokk téléspectateur Banlieue TV tey nag ñoo ñëwoon fii ci Sam-Sam 3 seet si woon fi Mbaye Tine ci seen émission Sunu Sport waaw di leen jox dig daje ci seen beneen gox ak beneen champion ak Banlieue TV waaw jaajëf.